rabi di sant sama patron Daaxa maa ngi koy sant bu baax di sant sama papa Farba Ngom waaw ñoom famille bi dañ siy jàpp bu baax a baax maa leen di sant bu baax aw ma seen fay. merci beaucoup waaw di leen baax yàlla rek ak ñi may jàppale ñëpp incha allah rabi waaw di kontaan bu baax a baax waaw di sant ak lu lébu bi yëpp. waaw dégg naa Papa Boy Djiné mu koy wax xam nga nit ku nekk booy am làmb sax askan ngay woo balaa ngay woo askanu jàmbur waaw ñun ay doomu lébu lañ moo tax xam nga rek. waaw Djiné ma koy encouragé bu baax a baax di ko wax ne mbër la champion la. waaw moom na si gën a nekkaat xam ne làmba mu ngi si kanamam mën na daan ku nekk waaye tey yàlla man la àndal. waaw bés bu nekk ak kii yàlla di àndal tey man la yàlla àndal ma koy encouragé di ko wax ne na gën a góorgóorlu. jërëjëf di nga gën a góorgóorlu xam ne làmba noonu la quoi. dama gis benn maire benn vidéo mu yuuxu xataraayu ñaanal la maire boobu bi nga ko déggee lu mu la def si te. waaw bilaay yokku jom rek parce que lépp noonu la ñuy doxee waaw bilaay xam nga rek dafa am lu mu wax te bàyyi si xel loolu moo yëkkati mag ñëpp waaw may sant mag ñëpp incha allah maa leen di gërëm bu baax di leen jaajëfal. waaw merci beaucoup jaajëf. merci Siteu. jërëjëf champion jërëjëf champion. Boucher Ketchup Boucher nee na Boucher Ketchup. waaw nee na Boucher 2 dafa war am combat rek ja. Boucher 2 wax na dëgg. Lamine mbëru Seleaan a ngi noonu. Boucher 2 mbëru Seleaan ñëw na ñaabu ndaw. ñaabu ndaw waaw. ñaabu ndaw a ngi noonu Père Diop maa ngi lay ziar. mi ngi lay ziar. toogal commencé nañu. ah Makande moom day bàyyi ba lamb jeex mu ñëw. waaw. ñaa ñi ngi lay nuyu. Père Pala maa lay fay. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. ginnaaw waaw man amin ginnaaw bi nga amee ndam lu rëy lii tey ak fi nga jóge woon ak jafe-jafe yi nga jotoon a dund nga ñëw indi état de forme indi mental ba pare ñu jiiñ la favori ma wax ni combat bi ci yow la gën a metti parce que tey dañuy xalaat ñaa nan la war a daane si waaye tey boo perdee combat bi dina jaaxal ñu baree bari ci boroomi xam-xamu làmb yi ñu gis nga ñëw indi endurance indi résistance ba pare ñëw bëree xel ba am ndam lu rëy lii lan nga mën a wax ci combat bi. Père Balla daaw ma sant yàlla julli si sama ñaar waajur damay ñaanal sama yaay bu baax a baax am naa ngërëm ñaar ñaanal sama papa man tolof xam naa dama si génn. dëgg la man sama papa géej waay la nekk sama papa. waaw maa ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko xaaral ko àjjana. amiin yaa rabbi damay fayeeku 100 000 ma daanu sama premier combat arène la gaañu. bilaay bëggoon naa mu fekkee millions yi man jafe-jafe yi xamoon naa dama si génn. dëgg la sama papa siirumaan la woon dëkk géej waay Gounass di fa luwe amu fa kër ba nii di fay ay luyaas di daw taxi yor famille am njaboot bu baax di ñu jox 2000 chaque jour ñuy lekk sama papa man ma am barke baay maay caatam mu xool ma ma am si yow yaakaar tey man du ma mën naa am difficulté mais damay génnaat parce que damaa dund ay galère sama famille sama papa jàmbaar la ma am barke baay. macha allah loolu am na solo nga dikkal ñu ci combat bi xam naa ne damay sonn rek mais damay ñëwaat waaw combat bi maanaam tey sama làmb du fii. man balaa maa ñëw ci sa làmb ak combat bi préparation bi xaarim d'abord dama bëgg ñu ñëw ci préparation bi naka nga préparé woo combat bi parce que gis nañ ni avant ngay am combat nekkoo woon Géejawaay nekkoo woon Dakar da nga génnoon nekk ci say ruq xaw ma fan nga nekkoon préparation bi dama bëgg nga ñëwal ma ci ñaa waaw bu dee ku ñëw plateau jooy de moom léegi. non mais Lamine c'est normal. waaw parce que des fois moom circonstances yi rek. émotion la émotion. des fois day am circonstances yoo xam ne boo ko dundee ci préparation. pour nga jooy da lay yomb. ndax bu feesee tuuru parce que loo ci xam. dëgg la combat bi dafay yàgg. surtout ci moom. préparation bi gudd. loolu mën na ko jékki-jékki taxaw jooy ci loolu noonu. préparation yi ñëwal ñu ci. ci préparation bi. waaw dama ci nuyu sama mag la dëgër deux. waaw ko suma papa la. suma papa la jàpp na si moom moo ma doon yee fajar chaque jour. la dëgër suma papa suma kilifa. waaw moom moo sonn si préparation bi Alioune Seye 2 cat bu waalo xam nga Assane Thiass xam nga Taliba Cheikh écrit waalo bi ñëpp. waaw ba ma daanoo laa dem Kayar la bi def naa Kayar 6 mois. te amoo combat. tawuma combat du nuyu ñoom jëm Thierry ñoom Antoine 2 xam nga sal bu nu entraînement ñoom Thierry ñëpp. mais lan moo nekk Kayar diggante Kayar ak Dakar soo reewul. waaw parce que nga toog 6 mois nëbbatu lan la. parce que man xaw ma defet man su ma amee defet damay jeex tàkk parce que damay entraîné sama combat ama neex dama kaa dóor góos mu bàyyi loxo bi ma njëkkante ak moom song bi ma egg ba si kawam tànk yi tax ma tarxiis ma glissé daanu
ma jóge si loolu noonu dem Kayar toog fa gàddaay di entraîner parce que xam naa lu may xaar du yomb man Lamine heure bi sama combat maag Modou Lo la ñu war a wax sama combat maag Franc la ñu waroon wax mais cat bu réew Sembène waaw préparation bi sant naa si équipe waaw yëpp sant si la da guerre numéro 2 maaji sama nijaay ñoom dund xam nga dund suma papa xam nga waaw di nga sant mais dama bëgg ñu des ci combat bi ñuy laaj lay question dama dej waaw waa Thiénaba maa leen nuyu bu baax di nuyu sama papa góor yomb wuy ma waaw xaaral ñuy laaj lay question ci combat bi non man Lamine question bi may ñëwee rek mooy lan moo tax combat bi nga jël décision ci combat bi waaw combat bi mais ku kàkkut yow yaa ko war a jeex waaw parce que du fii laa war a bëri si man damaa mën a bëri man tegale naa 9 victoires 7 ans daanu ma raa na sama génération 7 ans tey Zarko Sa Thiès moo ko daan bëri roi des arènes man fu laa doon njëkkante tey man xam naa ne man Tapha Mbeur xeex la am te xam naa ne dàqumaa xeex maa ko dàq xeex fuuf mais par exemple nit day jàpp mbër dóor épercule jël na xeex kat man damaa mën a xeex ba pare téye ko ron na ma day jeexal combat bu ko téye nag waaw mais dama gis nga jàpp sa loxo gauche boobu bàyyi woo ko ba ni combat bi di jeexee waaw parce que nag mbër bi damaa bett daa indi doole dafa ma bett lool moo tax liggéey rek ma wóor macha allah waaw dafa indi doole Tapha maa ngi koy félicité suma frère la di ko ñaanal jàmm su amaatee combat bu dul waa Guédiawaye yàlla ko yàlla may ndam liggéey na nag ay mbokkam barki maam ci na borom daar doole ko jàppale parce que dafa soxla woon da doon bëri mbër bu soxla waaw da doon bëri mbër boo xam ne dafa soxla après combat bi da ko bëri waale sama jabar waaw di ko nuyu bu baax a baax sama jabar di ko nuyu di nuyu famem waaw dama ko takk xam muy dégg lu ne ñuy ànd man ak moom mu naqari loolu ma ne ci ay situation ne ci ay difficulté tegale 2 défaites waaw mu taxaw ne man la bëgg ba yàlla daf ma takk ko dama ko doon bëri waale combat bi tey victoire bi moom laa ko may sama jabar laa ko may waaw lan nga waaw Seck Atoumane Ndiaye borom maamu buur yi lébu ndooy ma dem ndooy sama jabar ji sama aaw bi yow nee naa la su ma doon dem màkk jàkkaaroo su ma doon dem màkk gestu gis ta yem si yow damay toog Seck Atoumane Ndiaye borom lébu buur borom maamu buur yi yow sa maam ku mu dagalu suuf Dakar doo am kër sama jabar ji aawa yaay yow jigéen di woo ma yow I love you so much nga ne ko aawa yaay I want to talk about you all the time my love my baby jërëjëf état di nuyu sama père Diaw waaw père Diaw daf may woo ay 50 appel yaa ngi dégg daf may woo ba ma rus damay sonn sax gis ko mu woo ma bàyyi ko si biir parce que xam naa am naa yéene bu mu am ci moom parce que kii dafa sonn si Guédiawaye amul ñaar bu ndaw la xam amul ma sàmm ñëpp la koy defal ñëpp combat bi ñëw na sax écurie bi may entraînement yi wax ak man saaga ma xool ma doo tus wax ak man ci xel waaw maa ngi nuyu bu baax a baax Père Diaw sama papa di ko gërëm bu baax sant ñoom li ñu jaay ñëpp sant sama ay supporters parce que man la moo tax stade bi dégg ngeen moo ko def waaw damaa tegal 2 défaites waaw ñoom parce que ñoo xam nañ parce que ñoom may fekk entraînement may bëre yaa ngi dégg wala exibet maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu sama papa Abdoulaye Ndiaye bu baax a baax waaw di nuyu suñu président écurie Pape Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax fan nga jëm waaw maa di nuyu waa Thiénaba di nuyu waa Touba waa Darou Moussa ñëpp nuyoo bi am na solo mais tamit foo ñu wax ci sport waaw dama ni fan nga jëm waaw Modou Lo dama may sens comme ni koy maye booy amul combat kay si defet la jóge waaw dañoo bëri bu dul Modou Lo kan nga bëgg a bëreel waaw moom laa bëgg may ma sens parce que Modou Lo waaw champion la boo xamante ne nii maanaam ñëpp bëgg a bëri ak moom kan nga war a bëreel waaw maa ngi koy ñaan grand Modou mu may ma sens waaw Modou laa bëgg a bëreel moom nga bëgg a bëreel waaw day may sens kay ay xale lañ ina si lamb bëreetul te loolu rêve la ñun ci ñun rêve la léegi loo wax sa diggante ak Mbaye Gouy Gui waaw ku ma lamb ma bële ma bëre mais am na règlement de compte yu combat la Lamine am na règlement de compte yu fi amoon te Mbaye Gouy Gui bañu ko Lamine waaw am na règlement de compte yu fi amoon loolu code la cax la Prince loolu dinañ ko lijjanti léegi Prince kenn dama ne la Prince la yaa yàqoon combat bi règlement de compte yu fi amoon laa wax combat bi yaa ko yàqoon waxuma tur ma tur kenn dama ne la man maa ko tudd règlement de compte dinañ ko lijjanti combat bi ci yow la yàqoo woon waxuma combat bi yàqoo si man dama ni dama laa cax ma bëgg a dégg ma waxuma wax combat dama ni règlement de compte dinañ ko lijjanti Talfa Lamine diggante Talfa dafa am combat règlement de compte yi bëri na de nañ lijjanti yëpp waaw di nuyu makan bu baax dama koy nuyu parce que dañoo ànd liggéey man ak moom may bëre di mobiliser di ko indi xaalis bu bëri si ay billets ma dem ba nekk ci ay situation waaw mu ñëw jàpp ma tëggal ma xàddiwul waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu sama papa Abdoulaye Ndiaye bu baax sama kilifa nga xamante ni ba may ñëw si moom 100000 laa amoon mu jox ma 45000 ma jox sama papa 30000 xaalis bi jeex waaw laxaat indi na ma ba fii tey maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu famille bi yëpp di nuyu suñu waa koñ kër gi ma dëkk sama kër nijaay damaa ñibbi samay mbokk waaw damaa ñibbi sama kër nijaay ñibbi si sama kër maam góor yombul di nuyu ñëpp di nuyu famille Ndiayeen góor yombul tisi di nuyu famille Ndiayeen di nuyu kër naar yi di nuyu maanaam Guédiawaye banlieue bi yëpp maa leen nuyu bu baax a baax
jërëjëf waaw di nuyu sama yaay Mbaye ak Ñang waaw maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu madame Thiam bu baax a baax non naa ñëw xam ñu nga gën a ñoom daal yaatal Mbaye meer na fi xam nga mais bi moom moo yoon yaay seen parce que mbër moo doo defal ñoom mobiliser lii waaw yaay seen comprendre nga tey ñëpp yaakaaroon ni tey mooy loolu du demee nii mais fa nga bàyyi ma gërëm mu jàppale aywa gërëmal